Salam alaikum, mam. Da ngay doxantu ci eut bi. Ma alaikum salam sama seut bi. No def. Waaw, gis nga de. Ma ngi ni ci eut bi di doxantu. Di xolale gantax bu rafet gi ma jakkar lol, taru lol. Mangi fi mam tay sama bëss da neex lool tek ci dañ ma jox liggéey bu ma neex lool ko bëgg ah sama seet bi loolu lu mu mam ki ñi jàngal mo ñu jox liggéey yu gëstu ci la jor te man fen rek la ko yaakaare ci yow mi mam yow rek la ci yaakaar a sen gëstu bi lu am solo la ni doon taxaw rew mi don ko xeexal dano bokku ci taarihu rew mi nañ dem ci salle bu ndaw bi fofu dina la wax lepp li ma xam ci tarikh ndax fi ñu taxaw tambale na tang lol sax wé Grand-père va raconter l'histoire. Grand-père va raconter l'histoire. La dure titrum deug di la dure ngone la tire djub duddu ci atum 1842 ca keur amadou yalla genn adina ci ñaar ki fan ak juroom ñaar ci wéru octobre ci atum 1886 ta xexu dekkale ki di doomi sa xewer soxna mbay job ak lingeer ngone latir fal lat jor ngone latir job bokkon ci askan bu am doole am cër lol ci xéeti wolof nekkon garmi bokkon ci xéetu gedd mi nga xamni mi ngi jugé ci xéetu ceddo gedd njaay nekkon mami job ñu wax ni ci tarikh la dor seut le ci ñaajaan njaay mi nga xamni mo sant jollof ci ñu mbokk séréri né nañ la door li tax ñu mën ko xamé ak ñi mu bokkal dañ ko doon dakantalé ngone mi nga xam ni ci yaayam la ko jëlé ba tax na ñukay wowe la door ngone la tir job nekkon
damel bu kayor ci atum 1871 ba 1883 ci ak yaatal la jor bokon na ci nit ñi gëna ragné gënéna xam ci réew mi ba tax mu bokk ci ñi gëna mag ci taarixu réew mi di Sénégal. Ki di mamam buñ naan sa xewer soxna Fatma dugg ci diine Islam te ci ko ci dugal nek Makhtar Monumbe Diop Kokki mu nekkoon ku mag lool ci ab xeex ci ay xare ngir bañ tubaab bi dugg ci biir réew mi ba tax ñu boole ko ci ñi mag ñu ci mel ni El Hadj Omar Tall Sa Moury Touré Mamadou Lamine Dramé Koumba Ndofène Famak Diouf ak Kidi Albouri Ndiaye nekkoon ñu mag lool ci ab xare ci ab xeex ci ñi doon xeexal réew mi bu weesoo loolu nekkoon na ku ñu xàmmee lool ci réew mi ndax xeeti xeex yi mu doon xeex te wuute aki moromam yi fi nekkoon neenañ sax laj joor mbokk la ci mabba joxu ba ba tax na demam googu mu demoon rib ñu ci bari neenañu du demu ak neen jàngi woon alquran ci dëkk buñ naan Longxor Mbay nekk ci wetu Cinmaxa Maxol bokkoon ci dëkk yi nga xam ni maami la joor moo ko sanc debbo suka di rakk ci ngoone la tiir nii di Ndeyu la joor nekkoon fa Ndeyi daaray mabba joxu ba laj joor di sët ci bur xeet saa xeweer Fatma Cubbu Diop ci taarix nekkoon ki nga xam ni ci askanuk Diop moo njëkk dugg ci diiney l'islam saa xeweer Fatma bàyyi lépp lu mu amoon ca gett nekkoon ci kayoor daal di dem ca Kokki foofa la duggee ci Islam ki ko ci dugal di Makhtar Monumbe Diop saa xeweer Fatma di bàyyu Medun Soxna Ñaan mii bàyyu saa xeweer Soxna Mbay mii bàyyu la joor Diop ñetti rakam yi di Abdoulaye Soxna Mbay Makhtar Monumbe Soxna Mbay ak Momar Soxna Mbay di bàyyi ci Abdou Abbas Diop mi nga xam ni
mo santiat ay dekk mamam ci ndigalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Abdoulaye Sohna Mbaye Diop nekkon jangale katu alquran ki di la jor yewu won ci li yot jëm ci ci kayor xamone bëgg bëgg tubab bi ba tax mu bañoon ci ray bi ñi bëggoon sanc jëlé ko Dakar mu jëm fa ndar ak li di bayum gerte mi nga xamni tubab bi moko fi indi gannaaw bi mu xex ak ñoom ay xex yu bari xex yo xamni ki di feder ba ak pinne la prat bokkon nañ diñ ko jité wolbeutiku and ak ñoom ci ay andu yu guddut ba tax mu daadi xex xex bo xamni cala daano muy xexu dekkle ci ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru octobre ci atum 1886 laj joor daanu ci suufus dekkle maam laj joor moom ñaata at la dund sama sët bi laj joor dund na 40 at ak 4 ci diggante bim juddoo ca atum 1842 ca bu muy génn àddina ci atum 1886 fii laa koy yemale ndaxte waxtu gontu jot na bu beneen yoonee ñu yeggali ko waaw maam daanaka gontu jot na jërëjëf maam ba beneen yoon Lingeer fo tollu ci añ bi daanaka pare naa sama àjjana waa moo fu mu nekk ba heure bi wàccagul école waaw ñibbi si na bu yàgg mais fu mu nekk mi ngi ci salle bu ndaw bi ak sa papa mu koy nettali ay taarix Lingeer lu am njëriñ la li paa bi di def day yokk yar bi ñuy yar moor ci mu xam histoire rawatina suñu bosu dëkk wax na dëgg sax sama àjjana kaa jàppale ma malaal ñu añ ak kontaan waay sama biir bi dara neew ci Il a eu midi à Bagdad.